ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. mais Pikine Dakar nga lan nga Pikine Dakar. ne ku gis gaal. yoole. yow foo jëm ni géej. gaal nag ci biir géej. ànd ma fi pas de balay. bu leer. gaal bu ñu gis rek day woo président. noonu la demee nag. mais benn gaal du jóg kon tey da ngeen dëpp ci gaal nii. bu ñu jógee ñu woo président bi. ngeen woo Diomaye Faye. Diomaye Faye. ñu woo ko léegi. Diomaye Faye moo ne luñ gis ñu yoole. waaw dinañ yoole ba ñu xam ni yoole nañ. waaw ma fi pas de balay. ñu ngi nii di wàcc géej. dem géej. mais benn gaal du doxale tey. tey benn gaal du décollé daal. dañuy superviser géej gi. ndax xale yi xooloo xale yi. dee bi dafa metti dafa metti. dee bi dafa metti bu paree xale yi ñuy waay géej xale yi jigéen ak xale yi góor yi. géej gi daa géej. bàyyi trop c'est trop moo tax ñu ngi di dugg de képp ku ñu gis rek président bi la ñuy woo. te Diomaye Baldé ngi ne ci kanam. Diomaye Baldé ngi nii. waaw. loolu. maa ngi gis nag ay gars yi génn. Diomaye Baldé lu leen neex. mais ñii si meeguñ sax seen dàll nañ leen may temps ñu liggéey. ñoom seen temps moo gënoon pire. ñu gënoon àdduna ñàkk seen bakkan moo ëpp lii fuuf. kon ñoom nañ tëj seen làmmiñ. maa ngi gis influenceurs yu bëri di ratatati di wax. ñun ñu ngi nii nag ndigal la ñuy doxee. dañuy président il faut ñu may ko temps ndax toogagul. non moo tax su meegul daalam léegi di ko may temps mu toog récupéré. dëgg la dafa dëkk bi ay jeunes yor dëkk bi de. ñun ñu ngi nii ndigal la ñuy doxee dinañ yoole tey ba xam ne yoole nañ. daa mel ni ngeen yegg géej. ñu ngi nii gis nga yaa ngi tabax fu ne amul dara. seen naa géej gi de. nguur xale. nguur xale. waaw. Baldé Diomaye. Baldé Diomaye mais Djiné gaal yi métti na ñu si ay di si dee. waaw ñun kay dañoo ñëw xool géej gi laa lay wax gaal bu ñu gis ngay chargé rek ñu woo président bi gaaw. Diomaye kay. dëgg la. waaw ñoom ñëpp ay sont des complices ñiy liggéey géej ñiy liggéey si buntu géej ñoom ñëpp ay complices leen. mais gaal bu ñu gis laa lay wax dañ lay cëppel. président lañuy woo. mafia paada bale bi ñoo wàcc géej nii naka lu ñu si dara mafia paada bale bi tàng ñaanga bi la baa ngi nii ak suñu xaal laa la wax dara paada ngi nii gis nga mi ngi commencé yéen géej Pikine waa Mbour leen dal dafa metti. non di leen masawu di si masawu dëkk sénégalais du Mbour kese ndax bu ñu waxee Mbour rek juum àdduna ñu ngi leen di masawu dëgg la mais lii ba kañ tamit am juum nañu wax si lii suñu tefes bi waaw mi ngi yàqu mi ngi yàqu suñu yoon mi ngi yàqu lii ba kañ waaw jaay nañ lii fépp mooy lan place yi yëpp la ñuy jaay laa lay wax. léegi yow li nga moom nga ñëwaat bëgg si ñun as tuut li ñu moom jaay place yi yëpp boo lu néew doole yi moom ngeen jël ko mais lii war nañ si jóg lii war nañ si jóg kay. waaw lii boo bokk la dafa ñaaw Abdou Diouf nit ñooy loo dégg lu baax ñu leeral lu lëndëm ñu leeral pour ñu lëndëmal mën a leeral lii du yoon lii du yoon waaw
am na yoo xamante ne président du ko yëg de. lii ñii xam nga ñii bu ñu koy defee ni président du ko yëg de. voilà mairie bi ñoo waaw mais waa mairie ñooy jaay yu mel nii nan. ne leer nan. waaw bu leen wax lépp si président. dëgg la voilà bii gox bi mairie bi mooy jaay suñu place yi yëpp amatuñu fu muy toog laa lay wax foofu. regarde ça c'est pas joli. c'est pas joli. c'est vilain. c'est vilain. bye bye. Dine Bahama ate dine. Yox la. yegg si ngeen si gimaara bi ala Paate Balde am na ay gaal yu ma seen pële de Paate fee muy dem ay gaal lañ fa de Pikine Dakar yaa ngi séentu Pikine Dakar nee na ay gaal lay séentu nii de gisa ngoo gaal Pikine gaal buy dem rek ñu yoolee am na buy dem Jokalante Faye tout droit. ah yow nga ñu bàyyi booy dem ah yow loolu nga gis yow am naa gaal buy dem kaay kaay ma yab la si kaay kaay dafa si gaale la jóg dem ba si gaale fu gaal yi nekk fu gaal yi mag yi nekk Paate Balde dama fa mafia Pa Moussa ngay yor xaal si gaal yi lay xool doo dégg tey doo dégg dinañ yoolee te kon Diomaye Faye nee na sénégalais yi nekk influenceur fenkat yi dañuy fen waaw man nag yàlla baax na bokkuma si mais Paate Balde bu wootee damay jóg dëgg la dinañ yoole de bañ a yoole loolu peut-être si woote ni yoole waaw yoole def sa poos xoolal ni gaal yi maxe ay gaal ak ngi waaw yii mooy ñooy daw ay suuf 4 kilomètres rek yii ñooy suuf genre yi ñooy suuf wala Paate Balde ñu ngi supervisé mi ngi xool gaal yi Paate ngi noonu di dox jiitu na dem si gaal yi ñun ñoo di doole yi sonn nañ trop ah trop sax Pikine Dakar boo déggee sonn nañ trop ñun jaay nañ ba jaay suñ tefes xoolal lii tefes la lii waaw tefes mais lii dafa Tarago yi xam nga yëpp ay gaal la ay gaal dañuy gis nii salaamaaleykum. mbokki internet. jinne ama mbokki taalibe. jinne ama ngeen di am nii mbokki jullit. ñooy nii si Jég Yarax. man Jinne Ama. waaw maa ngi leen di leen jox seen wàccuwaay. dinañ ko wax. ngir yàlla te yàlla tax. waaw nañ bàyyi gaal yi. gaal yi baaxul. nañ ñaan yàlla suñu borom. comme lu ñuy liggéey. da am suñu xaalis di ko dajale. di ko fay njëg gaal bi. mun nañ ko dajale. boo dagg suñu ticket avion. ngir yàlla te yàlla tax ñun sénégalais yi nañ bàyyi gaal bu ñuy jël di ko dugal si biir ndox bi xoolal ndox bi. wóorul. wóorul gaa bii. dëgg la wóor na Serigne Touba Mbacké ba ma yaakaar. sénégalais yi nañ bàyyi ndox bi. nañ liggéey fii boo am suñu paas. lu ngay liggéey boo am paas kii gaal. billaay wallaay talaay mu nga ko liggéey boo am paas. avion. dëgg la nañ bàyyi gaal. Il y a des millions de morts au Sénégal. C'est dommage. C'est pas facile. dafa metti dafa metti. ngay dem bàyyi sa yaay mu am naqar. billaay wallaay taalaay. am na ñoo xam ne ba tey seen mbokk gisaguñ leen ñu réer rumeur bu ne ngay dégg ñaan ñi ngi Maroc ñaan ñi ngi Libye ñi ngi si kaso bi dégg naa am na ñoo xam ne dañ leen jàpp Maroc tëj leen fa ay 10 ans seen waa kër dem nañ ba saraxal leen. billaay naka te ñi ngi si kaso bi. loolu tax gars yi dañoo war a bàyyi affaire bi. gaal bi la nit ñi waroo bàyyi te yàlla kese tax. dëgg la yàlla suñu borom bu bindee. yow tootaa di nga dem Europe. dem tubaab bi. di nga dem kenn mënu si dara. dëgg la di nga dem kenn mënu si dara. mais ñun sénégalais yi xam nga lan mooy suñu problème. ñun yoo yàqante suñu wërsëg. dëgg la ñun sénégalais ñun yoo yàqante suñu wërsëg. ñun chaque jour dañuy dem dab gi suñu wërsëg ok wërsëg foofu mun ta nekk laa lay woo da lay fekk. da lay fekk dëgg la bàyyi nañu indi suñu xel yi. nañ bàyyi gaal yi. gaal yi baaxul xoolal ci biir rek xoolal ci biir. waaw gaal yi tool yi nga bëgg yëpp ay 80 personnes. li wóorul lii dara wóorul fi. bàyyi ñi dugg. bàyyi ñi dugg. gàtt gaalaama. mais gars ñi def Sénégal ngir yàlla bàyyi leen lii wóorul baaxul. dëgg la trop c'est trop. dëgg la mais président bi jël na matuwaay. waaw Diomaye. Diomaye jël na il a pris ses décisions fermes. il a pris ses décisions fermes Diomaye Faye. comme taan naa si yow. képp ku ñu jàpp yaay jël gaal ñi
lii dafa wóorul daal lii wóorul mais Pikine Dakar fi nga téye si gaal gi. yëpp ndox dafi jaar. li ma téye dama ko mujj ragal. lépp ndox foofu dafi jaar. ndox day jaar li ma téye dama ko mujj ragal. naka lii la suñu doomu réew yi yaakaar ne boo ko yéegul doo tukki. dëgg la. Abdou Diouf lii banta feer la yàgg mën na bàyyi. dëgg la. Abdou Diouf sànq na suñu doomu réew. géej gi lu mu lekk si année bi mënuma la wax ñaata la metti na. di masu waa Mbuur. lu leen dal metti na. nañ am xolu muñ. may wax encore une fois ñu jeunes yi li ngeen di dund la Abdou Diouf di dund la Pikine Dakar di dund wala lu ko gën a pire. dëgg la. ñoo leen gën a bëgg a tukki fuuf. dëgg la man Pikine Dakar xam naa li siy gaal. ndaxte gaal Abdou Diouf bu ñu la ko waxee te sa xel bi tukki na tànk yéegoo si pour dem Europe. dëgg la Pikine Dakar. ndaxte lii bañ ma ko waxee man. day xar rek. bañ ma ko waxee. damaa takku woon dëgër këm aw ma tànk ginnaaw ne force. kon yow da nga waaj a yow yaa ngi doon si préparé pour dugg si gaal yi. Fallou te bañ ma ko waxee te ba léegi nekkutuma si nit du ma toogoon benn doomu aadama boo xam daf may jéem a xamal. ok dama doon usé wu. kon lii wàllum seytaane la buñ la ko waxee tant que yéegoo si rek doo am jàmm wala tant que demoo Europe doo am jàmm. dëgg la yàq bi sa wërsëg la. barki alxuraan karim bi ñàkk di sa wërsëg. c'est que dëgg bi moo métti. dëgg la may lancé message Bassirou Diomaye Faye. mooy entreprise yi nañ ko yokku entreprise yi. jeunes yi mën a liggéey. dëgg la ndax ñun sonn nañ. ñu ne géej gi ba kañ. kii kenn rek moo ko jaaxaloon. mu suñu maam Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba borom jaam yi. ba mu ko songee da nga daan. dëgg la keneen ku ko mës a songu. suñu borom la. Abdou Diouf xoolal géej gi nu mu yaatoo. waaw. xoolal lii nu mu yaatoo. amul bànqaas. lii lekk na ku ne Abdou Diouf. barki Serigne Touba. barki Serigne Fallou man Pikine Dakar. bu fekkee tukki mooy tax may tukki. gaal. du ma jaar si gaal. dëgg la. ndaxte heureusement. même yow su dul tukki sax def nga si ndox ay fan. jaar naa si. nekk naa Nouadhibou. xam naa géej lu muy saf. mais bokku la yoonu Kara di seey. boobu dañ doon liggéey si ndox boobu dañ doon liggéey. waaw mais wax encore une fois. capitaine yi encaissé seen xaalis ay sàcc lañ ay trian lañ. bu lay wóolu kenn. yooyu lay waroon nokku nan capitaine yooyu. man Abdou Diouf. yàgg naa toog dénoncé lu ma metti affiché koo xam ni day jële fii gaal di sànq doomu jaamu yi. man Pikine Dakar dootuma nangutu loolu benn jeune di sànq suñu doomu réew. dëgg la lii dafa metti. dafa metti. nañ ubbi chantier yi ubbi liggéey yi. Pikine Dakar bu amoon journée 10 000 day liggéey par force. am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñu ngi koy bëgg a sëf nguur gi mais nguur gi day door a ñëw. ñooñu ñiy profité mooy nguur gu jeex. ñoo bàyyiwul takk seen rajo di wax. mais léeg-léeg ne lu wax mën a yàq wax mën na ko defar ba tegaat ko palaasam. am na loo xam dafa ëpp ñii mataguñ fi sax at wala at lu teg. kon nañ leen may dal jaam. ñu mën a liggéey seen liggéey. ndax ñun xam nañ ñan lañ xeexaloon ba jox leen suñu réew. mais ku nekk bëgg si génn di profité nañu arrêté. ah lii ba kañ lii suñ dëkk kañ lay avancé. lii dañ si war a jóg matuwaay booy influenceurs yi maa ngi gis ñuy takk seen rajo di wax. ñoom dañ leen di fay moo tax ñuy wax mais ñun lépp lu ñuy def. gis suñu dëkk moo tax ñu koy def gis suñu xale réew moo tax ñu koy def gisuñu si alal gisuñu si fayukaay. baay nañ matière bëgg nañ tukki trop li ngeen di dund la Pikine Dakar di dund la keneen di dund. nga war a xëy joxe sa dépasse sa gale nga yor famille yor jabar yor doom nga xëy ne xaama dem di jënd ko bu dëgëree sa jabar bu nekkul jàmbaar day teg cin bu nekkee jàmbaar da ngay jaayante yow dem balaa ngay ñëw mu tegal la cin boo ñëwee jox mu fay loolu la ñuy dund. fi am ju xam nga la moo gën a nekk insécurité mooy dëkk bu xiif dëkk bu mar jeunes yi amuñu suñuñ jàpp ñii di sàcc fii ñii di agresse fii di lor doomu jàmbur yi gaal gi di rey suñu doomu réew yi. agression bi bëri. Abdou Diouf ban dëkk lañ nekk nguur gi na si jël matuwaayam ngeen am fulla si li ngeen def bu leen déglu waxuñu si ginnaaw ñooñu dañ leen fi bàyyi. surtout renforcer sécurité bi. renforcer sécurité bi. aaduna maa ngi gërëm nag suñu face de l'ordre yi borom tën yi. force de l'ordre yi. waaw ñu ngi leen di gërëm ndax gis nañ seen liggéey. ñu xarañ lañ. mais gën leen yokk seen kaaraange si géej gi ñu ngi jeexal doomu réew yi. Abdou Diouf damay wax. lu ma jën sa da nga war a wax Abdou barki alxuraan maa yow suñu doon wax fii ba suba. sa portal mooy fees mais même Pikine Dakar du ma pare ndax lu nekk sama xol foog ma génnee ko. dëgg la. man réew mi laa fi nekk jeunes yi laa fi nekk luñ bëgg maa ngi si luñ nekkul nekkuma si. du ma influenceur bu ñuy fay may wax. dëgg la. ma lépp lu may wax amour la si man sama bëgg-bëgg la si man. sànq yaa ngi gis bay dugg si géej gi. waaw lekk nañ suñu géej
jaay nañ suñuy tefes. ñun buñ def loo dootuñu sangu géej. mas acca mais jinne barki seen Bamba ah ñaata chaque jour laa lay wax benn wax ngay dégg gars mais Diomaye Faye sant yàlla le président Diomaye Faye waaw il a pris ses matuwaay il a pris ses décisions décision bu xamante ne ni képp ku nga xamante ne gis nañ la si biir géej gi ngay embarqué yoole la yoole sa ndey parce que yow moom fii ngay nekk di encaissé xaalis gars yi léegi peine de mort la yi teg nan peine de mort xam nga gars yi si rekat nit la ñuy wax ne la ma bu la jàppee dañ la war a rey affaire yooyu léegi commandant de gaal yi waaw capitaine yi de gaal yi képp ku ñuy jàpp léegi laa lay wax point de mort la xoolal si lañ la ko war a teg laa lay wax sa kaw barki seen Bamba bu ma yaakaar yow commandant yi capitaine yi général yi yéen ñëpp maire feste parce que yéen yéen encaissé xaalis booy yi. yéen ñëpp si gaal yi. yéen ñëpp xoolal bu pare nga yëpp booy yi ndaw yi si gaal yi lekk seen xaalis yi laa lay wax ba kañ. am na ñoo xam ne encaissé sax duñ dem. waaw am ñoo xam dañuy dóor nekk Maroc di la nax. lekk sa xaalis na ma demal ma boole laa kii ak kii. loolu lépp ay xoolal loolu lépp dina jeexal Sénégal yooyu yëpp day jeex. Diomaye Baldé ne ñu jël ko. Diomaye Baldé ak noonu Pathé Baldé. fi ngeen naxaat mooy ku géej gi. lekk na ñu bëri. waaw. demoo. da ngay sangu. non kon xamal fi ngay yem. ay Diomaye Baldé. Diomaye Baldé ak noonu Pathé Baldé. Pikine moytul ndox mi. borom dëkk bàyyi nii Diomaye Baldé. billaay yow. wat ki sëñ Bamba. yàlla saane. waaw borom dëkk bi yàlla saane. wat ki sëñ Bamba. waaw yàlla saane nii borom dëkk bi. tous. Diomaye Baldé. Diomaye Baldé. tey benn gaal du embarqué de Pathé. non tey benn gaal du dem. benn gaal du dem. waaw benn gaal du dem borom dëkk bi Diomaye Baldé yàlla saane. yàlla saane. waaw. benn gaal du embarqué Diomaye li mu wax rek. noonu la demee. bilaay mais nag gars yi nañu ko may temps mu liggéey day door a ñëw. noonu la demee nag waaye man a réew xale. waaw. bilaay. mooy loolu. kon na xale yi tamit toog si réew mi bañ a jël gaal yi. waaw moo tax xale war a toog si réew mi. ginnaaw borom dëkk bee ñu fi Diomaye Baldé. waaw yàlla saane. yàlla saane borom dëkk bi. gaal yaa ngi nii de nañ ko ba lii jëmul réew li mu lekk ren dafa bëri ngir yàlla yéen ñi bëgg a dem ci gaal gi gaan xoolaat leen bu baax a baax géej amul bànqaas métti na trop li ñu ñàkk si jeune dafa bëri ñu ñaan ne gars yëpp góorgóorlu rek yàlla baax na nit ki moom foo ne def li nga war a def liggéey mooy loolu li nga war a am da nga koy am xool lii xool lii bi nga def lii waaw taux bi ñu génnee si usine bi mu def direct nii si tefes bi ñii yàq suñ tefes bi nii léegi ba doole yi ñoom ñooy trox ñi am di am rek lii ba kañ am tuuti tefes bi war na weesu fii bat ci sëñ Ba lii dafa ñaaw quoi mbalit yi xool mbalit yi fii xale yi yëpp xool nga bënn sa raakool xamoo ñu ban ndox bu bon nga si lii waaw xale yi di sangoo dafa du yoon waaw xoolal fii ñu daanal nii xool mbalit yi yëpp ci tefes lii war na fi mën a jóge quoi xool tabax bi loolu ma si tefes bi xool lii ndax yoon la waay lii ndax yoon la lii du yoon c'est à dénoncer lii dañ ko war a génne léegi ñu ñàkk tefes jaay nañ fépp lii tabax bu bees la lii ma nga fi tabaxee yàggul kenn xamul lii la yoon yi fii lii rek la ñuy dundee ñi am di am ñi ñàkk di ñàkk da ngay rek lii rek la ñuy dundee lii ñi am di am ñi ñàkk di ñàkk ñu dund si toroxlaange yoonu géej gi fan la ñuy jaar
jaay nañ yëpp. nan ñu respecté waay. lépp lañ jaay tubaab yi ne. xool lii yëpp yu bees la. lépp lañ jaay bu tubaab yàq yi. nañ suñu géej gi. loolu am tefes de. jaay nañ dem lépp. jaay nañ lépp. du yoon ah. ba gis nañ ba. jaay nañ lépp des na tuuti fii yoon nañ doon des na tuuti fii fuy jaar ni des na tuuti barki seen Bamba boo ñëw fi doo am fi ndeyam yoon. du leer. billaay. jaay nañ lii am ngay am lii ñàkk dem ñàkk. du yoon. lii ba kañ lii daf fi war a Sénégal sax suñu dee ndem si géej. zaar yi la zaar yi la boo paree na ma nañ liggéey Sénégal lan ngay liggéey ndeyam Sénégal ñuy tabax ndeyam lépp fépp ah moo tax booy di dem jékki dem dee ndeyam foofu waay yow. non dafa métti. billahi. Kontoos. te. Kontoos. du yoon. sa Kontoos. Kontoos. yooyu yëpp internet lañ leen bëgg de. jaajëf bëgg de sama gaay. yàq nañ suñu tefes. yàq fépp. Diomaye Baldé. noonu la demee nag lépp fii lay leere si Pokola TV wàccoon si géej gi wan leen xool gaal yi fi ñuy nekk ànd ak Pathé Baldé jëne bu Ama Pikine Dakar waaw dinañ wan li xawoon na bu daal si temps dëgg la. ñi am ñaar am ñu ñaax di ñaax ba kañ. ba kañ. ba kañ. ah Franck. waaw naka mu. dem ci waaw. ah gisoo fi gaal buy dem. gisoo gaal buy dem. booy jàll fii gërëm laaj ko Pathé Baldé nag. gaal buy dem nga laaj